cey kenn ku nekk daal sa métier ngay juume voilà sa métier mi nga nekk daal chaque jour da nga ciy juum mooy tax métier mi di gën di mokk 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare boolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Soumboulou Bathily nag buñ ko waxee yaakaar naan image moom Sénégal moom xam nañ ko ràññee nañ ko voilà muy acteur boo xam ne ni wax dëgg yàlla li muy def ndaanaan la ci waaye tey daa mel ni dafa xalangu dafa daanu voilà ci ñenn ñi niñ ko gisee ndax fi mu toll nii kenn ku ci nekk rek yaa ngi indi say argumenté mbir mi yaa ngi jàngat tamit mbir mi voilà ni mu demee waaye loolu yëpp c'est parce que lan la mooy histoire rek chaque jour rek dafay répété wu dafa mel ni xam nga nit ñaa ngi yeewu buñ koy wax rek ci lépp la ñuy yeewu ci côté yëpp bu ne nit ñaa ngi yeewu te danañ yeewu ba ni jar loolu buñ koy wax rek mooy ci côté yëpp voilà amul benn côté boo xam dañ koy bàyyi voilà léegi ci ay histoire wala histoire yoo xam ne nii luñ ñuy nettali rek xëy na mën naa am ñenn ñi bind nañ ci ay téere voilà histoire ak ni muy demee rek voilà ndax chaque jour rek chaque siècle rek voilà histoire dafay mel dafay répété waat voilà boo gisee ñu bari bind ak itteel leen mooy yii nga xam ne mi ngi am ci jamono mu tombenteeg génération boo xam ne daanaka xamuñu dara ci démb bu nu gisee téere bi wala ñu dégg ñu nettali leen wala ñu gis ñuy def loolu dañuy mën a xam ni kon histoire dafay nettaliwaat dafay indiwaat léegi lan moo tax ñuy wax ci Soumboulou dafa am ay kàddu yu mu génne yoo xam ne ni ci ay personnage la ko jàllale ci benn série théâtre Soumboulou nag yaakaar naa ne gëjoon na ci scène bi ndax ku nekk xamoon dafa amoon borom kër ñu gëj koo gis ci voilà yaa ma gën a xam ci milieu bi daal léegi nag ni mu génnewaatee ni mu ñëwee am ay message yoo xam ne jàllale na ko ci biir personnage yi nga xam ne moom la ñuy def muy acteur bi nag mu am lu muy jàngale nag voilà loolu muy jàngale nag am ñoo xam ne nii voilà nunguwun ndax kàddu yam wax ak réew mi mu ko waxee ak nit ñi fi ñu toll voilà loolu yëpp nag c'est parce que lan la mooy nit ñi bu ne ñu ngi yeewu rek mooy boo xoolee yu bari nit ñi dañ ko aadawoo xam nga sénégalais moom daanaka mën naa ni lu bari da koy aadawoo ba maanaam da koy adapté ci boppam ba maanaam loolu dafay mel ni rek lu walaabal carrément voilà loolu nit ñi xaw ma xam nañ fi may waxeem déet léegi xam na bu ne doomu aadama moom doomu aadama rek la bu ne wala xadd karim na ba ni doomu aadama suñ borom moom la wax doomu aadama amul xaajale ne kii amul kii lii la amul kii lee la léegi nag dañoo dem ba suñu biir wala xam nga loo aadawoo wala diw lii la loolu ci leen nit ñi sax di dem ba ma naan diw moom du takk sama doom ndax diw lii la te fekk xamul ñun ñëpp ay doomu aadama la léegi nag cosaan la cëslaay la dëgg lii lu réalité la lu am la mu jóge ci suñ borom ak fan la ko suñ borom bind loolu yëpp dafa nekk loo xam waaw loolu nag dañ koy laaj borom xam-xam yi nga xam ne seen gëstu dafa yaatu lool voilà ci côté yëpp nag doo bàyyi fenn mu fay borom xam-xam yi lii dañ leen laaj suñ borom dafa bind ni maanaam géwal voilà ak yooyu nga xam ne maanaam dañ koo aadawoo suñ borom da koo bind wala histoire da koo indi nettali ko wala dafa nekk loo xam dañoo dem ba aadawoo ko mu nekk suñ biir voilà ñu aadawoo ko daal voilà ñu di ko waxanti suñ biir voilà wala lu walaabal la wala dafa ñëw ci alxuraan wala nu maanaam daal loolu laaj la boo xam ne laaj nañ ko borom xam-xam yi voilà parce que dañuy gis ni loolu yaatu na waaye nag nit ñi ñu ngi commencé di yeewu xam ni doomu aadama moom doomu aadama dong la ñoo bokk maanaam doomu aadama yëpp ñoo bokk sunu maam aadama voilà ak sunu maam awa kon yaakaar naa ni wala xad karam naa banni doomu aadama voilà waxul banni géer wala banni géwal wala banni voilà comme niñ ko xamee rek niñ ko aadawoo léegi kon yaakaar naa ni wax ji ba tax ñenn nit ñi di ci mer wala mu nekk loo xam ne vraiment te yaakaar naa ni sax xëy na mën naa am xam nga njuumte tamit dina am ndax nit ñi moom liñ aadawoo ba xës ko aadawoo ba nga xam ne maanaam dem na ba nekk virus ci ñoom am na wax boo xam boo ko waxee rek dañ ciy gis seen bopp ndax ñëpp bokk na yem waaye am na ñoo xam ne lii wax dëgg yàlla daanaka du doon dara ci ñoom daal waaw ndax dañuy xam ne boo gëstoo mbir mi dëgg dem fa cëslaay la dëgg da nga xam dëgg ba xam lii mu wax nii ba ñenn ñi di ci mer ndax lu am la wala lu amul la voilà géwal ak géer ak lawbe yi ñun ñëpp daal benn lañ
ci suñ borom lañ jóge ci suñ borom la ñuy dellu voilà ñoo bokk sunu maam Adama ak sunu maam Awa voilà loolu nañ ci bàyyi xel bu baax léegi lu mel noonu nag bu amee mooy li ma wax rek kon kenn ku nekk ni nga koy jàngatee waaye daal bëgg nañ ay leeral daal ci li nga xam ne ni mooy jamono fi mu toll ak fi jamono toll woon ak li nga xam ne moom lañ xewal aada woo ko ba maanaam daanaka mën naan dootoo sañ a wax li nga bëgg a wax ci sur scène